yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. Télécom am nañu ñu jéem mais mënuñu. jëm ñaari la ñam boobu bunt bi génn gis nga ko circulation baa ngi ne oto demul oto dikku waaw yaa leen mën ci lépp yaa leen mën ci lépp yaa leen mën ci lépp sim mais sama wàcc billaay sama wàcc sama wàcc dam na ci gàcce waaye bii gàcce réew ci barke Serigne Baba seetal ma lii seetal ma lii xoolal circulation xoolal circulation xoolal circulation loolu yaa ko moom li nga war a toog si ginnaaw lépp yaay borom circulation gis nga gars yi jaar ak nga jaar lu waral loolu yaa bi leer na ma xoolal ma lii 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 kenn ku gis lii sa télécom président jaaykat téléphone yi nañ dem lii yàlla dogal réew yow yaa ma sa def Macky Sall doog fi daan am ak ministre yi moo traité soo télécom waaw xoolal ma lii xoolal ma lii xoolal ma lii circulation yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.